أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di nuyu mbokk internet yi mboolem ki nga xam ne ñoo ngi suivre suñuy vidéo te di ko aimer di ko partager macha allah ñu ngi ci ziar ñëpp di ndokkeel ñëpp di wax ne géej nañu jëflante ci wàllu vidéo waaye du dara ñàkk jot la rek te ñu xaw a féex tuuti ci àjjuma ji ñu ne nañu profité dugal vidéo ba nga xamee ne nii nit ñaa ngi ñuy woo di ñu laaj ci wàllu woowu waaye la ma ciy wax rek mooy la ma baaxoo wax mooy ñi may laaj ci wàllu nopp pour ñu dugal ko ci internet bi ci YouTube bi la ma ci waxoon moo nekkoon ne nopp yiñ ci yor maanaam noobu bagage mag ñi la nopp la yoo xam ne nii yu dëgër la yoo xam ne nit ki bu ko jëfandikoo ñetti fan ci kàttanu yàlla du ko weesu te jàppul ñetti fan yi bu jàpp rek dootul jàpp waaw rawatina bi nga xam ne nii tey ñoo ngi koy dugal waaye mu nekk nopp bu am solo lool ci nit koo xam ne moo ngi ci bërëb di liggéey bëgg maanaam déggoo ki nga xam ne mooy kilifaam nga ko fa samp maanaam kilifa bërëb ba wala ki nga xam ne moo ngi nekk ak soxnaam bëgg soxna si déggal ko lool wala jëkkër jiit jubóog moom lool wala ki nga xam ne sax moo ngi labat nit bu ko takk soxna mu bari ay difficulté maanaam ku jigéen ki di bañ mu bugg koo nopp bu kooku nangul ko wala ki nga xam ne moo ngi bëgg mbir ci nit kooku di ko dawloo nopp bi day dox ci yooyu yëpp ala kulli xaal ku ko jëfandikoo ci niñ la ko waxee ci ñetti fan képp ci kàttanu yàlla bu la neexee nga woo ko wax ko soxla ci kàttanu yàlla day faju bu fekkee ñetti fan yi jàppule boo nga xoolaat sa liggéey la nga ca liggéey ndax baax na wala baaxul wala nga xoolaat sa bopp ndax yaa ngi sell gi tax nga mun koo liggéey wala munoo koo liggéey ndax du caaxaan mooy ñaari musallas yooyu ngeen di gis nga xam ne musallas Ghazali lañ ko tëggee ci tëggin woowu mu tëggin wu doy waar ñi xam secret buñ ko gisee dinañu daw topp ci waaye bu fekkee nit ki yaa ngi bëgg nit dara ci nit ki muy mbëggeel wala lu munti doon doo ci dugal sa turam rek nga ciy dugal ñaari musallas yooyu ngay bind it ñuy bàyyiloo xel wàllu nopp ku koy liggéey léeg-léeg daana gis ñuy dugal ay vidéo di ciy def bismillah rahmaan rahim allahumma salli ala sayyidina Muhammad maanaam rahmaan rahim du jàpp ci nopp waaw bismillah rek ngay wax daal di koy dugal waaye boo ko liggéey pare dafa am liñ ci zikru loo xam ne nii maanaam teggin mayuñu ñu dugal ko ci internet bi wax dëgg fa yàlla liñ mën mooy danañ ko junju mooy ñu junju xaatim yi pour wan nit ñi ñuy sonal diñ ci laaj te musuñu cee nangoo àddu lu di ci sori yaatal lii moo waral mun ñu cee yaatal mooy dafa nekk bagage yu xaw a doy waar waaye ci kàttan yàlla mboolem koo xam ne yitte woo na ko pour liggéey ko wala liggéeylu ko ci kàttanu yàlla borom bi subhanahu wa taala bu ñu woowee ci numéro yooyu orange boobu wala tigo bi am na whatsapp ci kàttanu yàlla buñ ci woowee danañ ko ci teg ci yoon wu leer naññ bu fekkee day sàkku ko liggéeyal bu ñu fayee ñu liggéeyal ko bu fekkee day sàkku jot secret bi it incha allahu rabbi danañ ko laayoo biir secret bi mu nekk ndaxte nopp bu xatiir la bu doy waar la bu jàppee du bàyyi te ñetti fan képp da ciy jàpp gu wér donte nag zikri naqari naa liggéey lool macha allah mboolem kum yittewoo rek numéro yaa ngi noonu bu ñu contacter incha allahu rabbi danañ ci jëflanteeg moom ba mu ne alhamdulillah ñaareel ku ma koy liggéeyal sax dem ko koy liggéeyal ba mu gis résultat bi soo ko fay waaw ñaareel ku ma koy liggéeyal dama ko koy assuré liggéey mu gis résultat fay bu fayul nag ma yàqali ma liggéeyoon ala kulli xaal te boobaa kenn dootu ko defar macha allah moo ngi noonu ku ko yittewoo rek numéro yaa ngi noonu ñuy ñaan ñi nga xam ne
ñoo doon suivre suñu vidéo te di ko partager, ñu xam ne ñëwaat nañu ci beneen ñëwin bu bees, ci beneen ñëwin bu am doole ci kàttanu yàlla incha allah. ngeen di abonné te bés kolos bi te aimé vidéo yi ngir ngeen bañ a tey ñàkk benn vidéo incha allahu rabbi. salaamaaleykum wa rahmatullah.